أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقديمه وأمته وسلم تسليما mbokk yi ñi seetaan ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyoo ci barab bu tedd bi di jumaay Touba di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkeel ci ñaari xew-xew yi nga xam ne benn bi weesu nañ ko bi ci des ñi ngi nii dëgmal ko. bi ñu weesu mooy bis bi ñu doon santale Cheikhul Khadim boroomam muy màggalug Touba ñu ciy ndokkeel mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp rawatina ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikhul Khadim di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp di ci ndokkeel al aalamul islaami ñëpp ndax bis la boo xam ne julliti àdduna bi yëpp ñoo ko bokk. kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax di ñaan mbooleem luñ ci def ci santale Serigne Touba boromam suñu borom nangu ko te mu doon mbégum sëriñ bi. waaye itam di leen ndokkeel itam ci weeru màgg wi ñu tàbbi muy shahru rabiul awwal di weeru gàmmu di weer woo xam ne bokk na ci weer yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci at mi ndax ci la sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina di weer woo xam ne weeru jullit ñi la. kon ñi ngi ciy ndokkeel mbooleem jullit ñi di ci ndokkeel itam mbooleem murit yi ndax amuñu lu ëpp weer woowu ndax kii suñu yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikhul Khadim yonent bi salaay salaam rek moom la doon roy moom la dëgmaloon moom la tegoon bët. kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ci ñaari xew-xew yooyu. ba tax na sax loolu moo waral jataayub tey bii ngir waajal xew-xew bu mag boobu di guddi ganek àddina ak sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo waral ñu amal jataay bii tey fii ci jumaay Touba ngir waxtaane lu ci jëm. di ci dalal yi nag ay boroomi xam-xam ay kilifa yoo xam ne seeni yëngutu ak seeni gëstu jëm na ci fànn googu jëm na ci diine lislaam waaye jëm na ci njàngaleem Cheikhul Khadim di ci njëkk a dalal rek di ci nuyu Serigne Mame Balla Mbacke Makhtar moom di boroom xam-xam di gëstukat di ko xam ne toolub xam-xam bii mi ngi ci bay waaru am solo yaakaar naa jëratul sax présenté ndax ñëpp xam nañ ko ci tool bi ci ay yëngutoom lu jëm ci wàllu xam-xam lu jëm ci wàllu gëstu ci mbindum sëriñ bi ak njàngaleem sëriñ bi. kon ñu jox ko rek mu nuyoo sëriñ Mame Balla ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin amin wa ala alihi wa sahbi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. bokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu leen ziar leen ndokkeel ci leen balaax di am mbégte lool ci teew ci jataay bi ànd ko kilifa yu tedd yi ni ko sëñ Ablaye waxee léegi ñu di ko delloo nuyoo yi di ko yóbbanti nuyu ci mbokk yëpp rek waa mbooloo mi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma nga xam ni ñoom ñi ngi taxawaay bu am solo lool ci liggéeyu sëriñ bi ci fànn yëpp ñu leen ci ndokkeel ñoom bu baax dem mbégte ci fas yéene andi jataay bi rek ñu noonu mu ko waxee fas yéene jéem a waxtaan ci waajtaayu bisu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam xam ne mooy ñëw muy gàmmu ci ñaan sama borom def na ci tawféex ba lu ñu wax rek muy lu am njëriñ. jërëjëf sëñ Mame Balla ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne yëkkati nga ko jëme ko ci mbokk yi ñuy seetaan waaye itam ñi ngi feggoo ak koo xam ne moom itam li ma waxoon ci sëñ Mame Balla Mbacke Mokhtar moom laay wax ci moom borom xam-xam la gëstukat la ku mën a tasaare njàngaleem Cheikhul Khadim la muy sëriñ Abdoul Ahad Bousso moom sëriñ Thierno Bousso moom sëriñ Afiye Bousso sëriñ Abdoul Ahad ñi ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi. aouzu billahi min alsheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yépp di leen ndokkeel ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi ci biir réew mi ak ci bitim réew
di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko di nuyu mbokk yi ñu seqal jataay bi di sëriñ Mame Balla Mbacké mi nga xam ne teew na fi di borom xam-xam di gëstukat sëriñ Ablaye di leen nuyu bu baax a baax di am mbégte it ci bokk ak yéen jataay bi rawatina tamit modéré gi nga xam ne yaa ngi koy modéré dana gën a taaral jataay bi muy lu am solo ñu ngi nuyu it bokki téléspectateurs yëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi di leen ndokkeel ci weeru tedd bi. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno ci kaddu yu am solo yooyu nuyoo bu am solo bi nga jëmee ci téléspectateurs yi xam nga ne nag jataay bi suñu boolee ñaari borom xam-xam yii am na lu muy wundu li muy wundu mooy sëriñ Mame Balla Mbacké mais di membre ci daairatu Rawdu Rayaahiin di kuréel gu mag goog nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci wàllu xam-xam ci dëkk bi ñu di ko taxawin wu rafet macha allah nga xam ne kuréel googu ba mu sosoo ba léegi bari na lu yokk ci tasaare njàngaleem sëriñ Touba ci seeni loxo la jaar ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax moom mu teew ci seen tur waaye sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi itam nag doon ku jiite commission culturelle ci daayira Muxaddamatul Xidma bii nekk ci jumaay Touba moom itam mu teewal fi daayira Muxaddamatul Xidma kon ñaari jëmm yooyu am na lu muy firndeel li muy firndeel mooy barab bii di jumaay Touba sëriñ bi joxe fi ndigal ñu fiy dundal guddi gàmmu ci loxol ñaari kuréel yooyu la ko teg ba loolu moo sabab ñoom seen ñaari jëmm yi teew fi tey ngir waxtaanee gàmm googu ak lu ci aju kon sëñ Abdou Lahad Bousso nag may rek ma tàmbalee ak sëriñ Mame Balla Mbacké Mokhtar waxtaan wi sëriñ Mame Balla niñ ko waxee ci njëlbeen gi ñu ngi ci dëgmal guddi gàmm di guddi gi nga xam ne ci la suñu sang ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina di guddi goo xam ne guddi mbégte la ci mbooleem al ummatul islamiya ngir nag waxtaane ko dana laaj ñu tàmbalee ci solo si nga xam ne gàmmu am na ko solo si nga xamante ni gàmmu am na ko laaj na ñu xam ko ak lu tax ñu war koo dundal loolu mooy laaj bu njëkk bi lan mooy solo si nga xam ne gàmmu am na ko ak lu waral ñu jullit ñi ñu war koo dundal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina. jërëjëf sëriñ Ablaye jërëjëf sëriñ Abdou Lahad dafay mel ni gàmmu nag solo moom lu feeñ la ci diine pour ñu xam ne solo fes na mooy dañuy xam lan mooy gàmmu d'abord lan mooy gàmmu luy gàmmu mooy fàttaliku juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji bindeef kooku nga xam ni moo sauvé l'humanité moo xetti li nit ñi bis bi mu gënewul àdduna la mag ñi jël di ko fàttaliku bu ñëwee ñu ciy nafar dundam gu sell googee dundam googu nga xam ni nafar ga dafa nekk lu war lu jaadu kon buñ bëgg na tax yi dañ naa gàmm mooy di fàttaliku juddu Yonent bi waaye di ci waxtaane ak dundam taarixam ay jaar-jaaram ak siiraam di waxtaane askanam wu teddoo nga xam ni doonte askan sax moom nit du ko fàggul boppam waaye manees na ko fàggul nit kon manees na ko waxtaane waaye di waxtaane itam bindam bu laab jëmmam ju laab ju taaru jooju leen te jëmm sax nit mënu ko wutal boppam waaye itam nit mën na ko toppatoo mën na ko ma saytu waaye di waxtaan itam jikkoom yooyu nga xam ni daanaka nag moo nu booleeg moom ndax dañ ko caa war a roy kon gàmm mooy di waxtaane dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ibaadaatam ay muamalaatam ak i njàngaleem ak léppam su ko defee loolu la solo si muy am si yëmblaay day feeñ bu ñu xamee lan muy gàmm dañu xam solo si bu ñu xamee ni gàmm mooy waxtaane dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jawaani bi yëpp solo sa day daal di feeñ la ca jiitu mooy daanu dimbali ngir ñu mën koo roy ndax dañ ko war a roy koo war a roy nag ci sa lépp da nga war a xam léppam kon gàmm benn la ci occasion yi nga xam ni dañ ciy profité jullit yi di fàttaliku dunduk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom dañ ko woon di fàttaliku bis bu ne ni ko Sëñ Tuubaa moom ba mu bis yëpp gàmm la bis yëpp ndax ci digganteem ak borom digganteem ak boppam
digganteem ak jullit yi mu àndaloon digganteem ak njabootam digganteem ak sax ñi ko gëmul ba ci digganteem ak bàyyi may ak mbindee fi sa borom yëpp alaaxa bu am bu ne ci digganteem ak yàlla mbindee fi sa borom ñun loolu lañ ko war a xam ndax nam ci doon jëflante ñun noonu la ñu war a jëflante ñun ni mu doon jëflanteeg boromam ñun noonu la ñu war a jëf suñu borom ni mu doon jëflanteeg ak boppam ñun noonu la ñu war a jëflante suñu bopp ni mu doon jëflante ak ñi ko gëm topp ko muy saxaaba yi di julli di noonu la ñu war a jëflanteeg ñoom ni mu doon jëflanteeg yéefar yi noonu la ñu war a jëflanteeg yéefar ba ci bindeef yi bàyyi ma yi ak ñi mu doon jëflanteeg ñun noonu la ñu war a jëflante kon xam dundam gi du doy doon lu mënta ñàkk ñun loolu nag gàmm occasion la boo xam ne daf nuy dimbali ci ngir ñu mën a xam buñu mënta xam lépp tam ñu xam ci lu bare loo xam ni dañu mën dimbali kon bi njëkk a feeñ ci solos gàmm wala njariñam wala meññitam bokk na ca dañuy dimbali ci ñu gën a xam Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te xam nga daa mënta ñàkk nag ci ñun ndax moom lañ war a wol ci suñuy yëngu ak suñuy dal ak suñu lépp bokk na ca itam yi tax ñuy gàmmu te mu am te mu jox ko solo di bokk ci meññat mi wala liñ ci jariñoo fàttaliku ngëneelam yi moom sallallahu alayhi wasallam ak darajaam yi ak tedd ngaam yi day jëmbat ak cofeel di ko suuxat ci xolu jullit ku déglu ñu xamal la Sayyidina Muhammad mooy kan jikkoom melokaanam jëflante mag ci lépp dafay dimbali nga gën koo sopp bu fekkee amoon dara ca cofeelam dana ko jëmbat sa xol bu fekkee amoon nga tax dana ko suuxat te nag cofeel googee nag dafay loo xam daf ñuy dimbali itam ci ñu topp gi ñu ko topp ndax moom li ñu bokk ak seex moom mooy weesu topp dañ ko topp cofeel gi nag day tax dañuy dimbali ñu gën ko mën a topp ngir ñu mën ko jox xaqam dëgg ci topp gi cofeel gi waaw li ñu wax alxalaaqatu bayna al mahabbati wa taa xalaaqa tardiya la maanaam lu cofeel gën a dolli ko rek topp gi gën a dolli ko kon luñ ko gën a bëgg daf ñuy gën dimbali ñu gën ko mën a topp ci topp sunnaam sa dëgg-dëggi topp moo tax nga gis ma ba ci suñu dunde aada yi sax rek boo xoolee nit ñi kenn ku ne la ñor yitteel la daanaka fa ci sa bëgg toll rek fa la ci sa yittey toll boo gisee gone yi itam di jël gaal yi dem Europe da nga gis koo xam ne ci teg ba kanam man nit ñi li ñu sàkku ci àdduna rek kenn ku ne am na lu ma la jaral loolu mooy bëgg ga ñu bëgg loola moo leen di yóbbe ci ku ne am lu mu la jaral kon ginnaaw ñu li sax tax yàlla sàkk ñu jaamu ko loolee moom moo ko jàngale ci moom lañ ko war a royee ci lépp ndax loolu muy li mënta ñàkk sunu dund kon moom lu ñu ko gën a bëgg du doy ndax moo ñuy dimbali ñu gën koo mën a topp gën koo mën a roy gën a mën a jeexit xeñt ay jeexitam te loolu itam mooy li suñu borom sant ndax yàlla nee na topp leen yàlla topp yonent bi atii'u llaaha wa atii'u rasuul waxaat nag ko topp yàlla topp nga ko man yutii'i rasuul faqad ataa llaah kon day mel ni topp yàlla moom mënut am topp yonent bi am ginnaaw topp yàlla moom mënut am topp yonent bi am nag ku topp yàlla topp nga koy topp yonent bi topp nga yàlla day mel ni topp yàlla maanaam xam yonent bi di ko topp ak bëgg ko dañuy dimbali ñu gën ko mën a topp loolu day nekk loo xam ne day nekk ci suñu waajaata kon ni topp yàlla ni topp yonent bi ware noonu la bëgg ko ware gàmm na dafa bokk ci yi tax ñu bëgg yonent bi ndax ci la ñuy waxtaane ay jaar jaam ay jeexitam ak jikkoom ci melokaan yoo xam ni am na ci yoo xam ne bu ñu ko wax sax da nga def utopie la da nga def lu mënta ne te lu réel lu nekkoon la moom noonu la ko doon dundee malgré jafe-jafe yam doon dund yëpp boo ko defee ñoo xam tam xam nga topp yàlla mooy topp yonent bi maanaam yàlla ci boppam daf ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ngeen suñ xul ngeen toxi ba dal fattabi'uni su ngeen bëggee yàlla neen bu ñu bëggee nañ la topp bu ñu leen toppee lu ci jur yàlla bëgg leen li ñu war a fi daa bëgg buur bëgg la moo ko gën maanaam yàlla pour mu sopp jaam bi mi ngi ko teg ci mu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa maanaam topp gi dafay lu mënta ñàkk ñun suñu lépp da cee ne la tax ñu gën ko mën a topp dëgg-dëgg mooy tax ñu bëgg ko la tax ñu bëgg ko dëgg-dëgg nag mooy ñu di ko waxtaane ñuy xam jikkoom yu tedd yooyee kon ndax sopp yàlla ci lépp ne maanaam yàlla ne bu ngeen ma soppee topp yonent bi danaa leen sopp man maanaam sopp yàlla ci lépp ne maanaam yàlla su la bëggee moom
maanaam maanaam texeek ak fajug aajoog lépp ci loolu la ne ndax am na xadis xudsi bi wax ni jaam bi du dañ di ma jaamu di ma gën a jege ci yi ma farataal yi ma sunnaal ci moom ba bëgg ko su ma ko bëggee rek waaye doon lépp kun sàmm la si esmo bi li muy dégg man rek lay dégg ci man lay dégg lu muy dégg ci man la jaar dégg ko maay gisam bi muy gisee lu muy gis ci man la jaar maay loxoom bi muy jëfandikoo maay tànkam bi muy doxe maanaam nga xam ni boo dee jàmm yàlla di jàmm ba àgg ci yàlla bëgg la moom mooy doon sa lépp moo lay féeti fépp looy jàpp da nga ko jàpp ngir yàlla looy bàyyi jàng nga xam sa dara dootu ne sa lépp ixtisaab lay doon sa lépp ixtisaab lay doon mun nag soo eggee foofu lu muy jëflante moom su ma laajee ma jox ko in sa'alanii la a'tiyanna lu ma laaj rek ma laaj koy jox wa iza staghfara la aghfiranna lahu saa yu ma jégaloo ma jégal ko wa iza sta'aadanii a'aadtu nee na kooka day egg ci su ma laajee ma jox ko su ma jégaloo ma jégg su musuloo ma musal ko loolu nag daraja bu du ko weesu maanaam teraanga mënta weesu loolu te loolu ñu ngi ko amee ci yàlla sopp la yaa ngi koy amee ci ba nga ko soppee nga topp Rasulullah sallallahu alayhi wasallam topp Rasulullah sallam nag lay tax mu neex dëgg mu jàpp dëgg mu seel dëgg mooy nga bëgg ko bëgg nag lay tax moom ñu di ko waxtaane moo tax aarifoon bi lay saaliku ne ñoom seen diine moom la ñuy wax diinul mahabba la ñuy wax diinu kenn ki naa diinu bi diinul mahabba te loolu defe naa suñu too wax na ci lu bare bari loo xam ne xam naa dañ insha Allah waaw bala ñoo ñëw ci loolu sax moo fi nga toll dafa am solo ndax wax nga ne gàmm mooy fàttaliku juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaane ko dana waral ñu sopp ko te bu ñu ko soppee moo ñuy jural ñu topp ko wa in tuti'uhu tahtadu kon dafa mel ne samara li ñu war a jële ci gàmm mooy soppeeku topp yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale melokaan yi nga xamante ni moom lañ ñu jàngaloon ci gàmm bu ñu jógee ci gàmm dañoo war a soppeeku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon wala déet. waaw jërëjëf sëñ Ablaye waaw day mel ni loolu moo doon li ndax yàlla jaamu yàlla yi mu tëral yëpp dafa am lu tax. kutiba alaykumu siyaamu kamaa kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquun wa tazawwadu fa inna zaadi taqwa maanaam jaamu yàlla yi inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar maanaam jaamu yàlla dëgg-dëgg li muy jëriñ moom mooy ñu jube ci ñu baaxee ci ñu defaroo ci gàmm yi wax dëgg yàlla bi ko mag ñi tëral loolu moo tax na jóg la taxoon mag ñi di ko woote tey da ci nekkoon na ci wala mi ngi ci nekk ba sax tam mi ngi ci waaw mi ngi ci ñu di ci defaroo di fa jële ji ay bind di déglu dundu yi tam nga xam ne ñu sax sam nii la laa biire woon xoola lii xew tey ci jamono ci defanteeg ñàkkante yi ci lu kenn xamul nga xam ne maanaam yow da ngay def nit dara ba noppi ngeen toog nanga met nga réccu la nga ko defan yow bu ko effacé waat gis nañ fii kilifa dal ci kaw kilifa wala nit dal ci kaw nit ñu jëf leen def nga gis ka amoon doole doon néewal doole wëlbati ko mel ni kuy jéem a réparé waat loolu te loolu bu ñu jàngoon jikko ni sox daanaka bu ñu egg foofu nit ñëw na di tibb mbalit wala ay sobe di ko tuur ci yoonam mu di ko teggi moom ay fan gisatu ñu tuur foofa mu laaj waa ana soxna si daa tuur fii mbalit ana ki daa tuur fi mbalit bi ñu ne ko kooku de daa mel yaram daa libbat mu dem fa seeti ko macha Allah kooku daa tuub ni ki yonent yàlla maanaam fi ne lim tuubal ci jikko tuubalu ko ci jaasi wala ci forcé man ne jikko jaa rafetoon ba maanaam ku ko xam na nga ko sopp boo ko fréquenté da nga xam ni kii nit ku baax ngi nit ki maanaam la ne woon ci moom ci lewet ci njéggal maanaam ci woyof ci baax maanaam mbaax nga mooy eggoon foo xam ni mbaax googu ku nekk ci yow ku nekk ku la noosoo rek bëgg la xataa musirikuun yi nga xam ne sax ay noonam lañu woon nanguloon nañ ko loolu ci jikko yu rafet ndax njéggal gaag bari njëriñ gaag sutura ga maanaam da ngay nekk ak moom mu gis sa awra yow yaa ngi saa yu yaa ngi lu ñu ta awra bëgg ko feeñal moom sa awra ne fang mu di ko nëbb mu la koy nëbbal da nga xam ne kii man la doomu aadama njëriñ rek la bëgg nit njëriñ dong la bëgg fi mu ne fu ñu mën di jëm seen njëriñ dong la ñuy wër fu ñu gis lu baax lu neex ci ñoom innahu li hubbil xayri la shadiid saa yoo amee xayru rek moom dañ lay fréquenté boo gisee suñu tubaab la tax ni meloon nga xam ne ni ko sëñ
Mahamad Lim Diop wax ne fu mu saane day mel yoonu marché bu demoon ci digg gott ba fu mu ne day mel yoon ma nga xam ne seel yi day séleb yoon la ñëpp jëm ko njariñ lu bari la ak mbaax ga nga xam ne dafa landi gone ga jigéen ja mag ma ndaw xarit ba noon ba soppe ba mën a ñëpp a fekk seen compte ci moom ñëpp a fekk seen njariñ ci moom te daanaka du amul du lor kon Seydina Muhammad loolu la doon jàngale loolu na wax yàlla bu ñu ko waxtaanee ba noppi itam li ci am solo mooy ñu di ko roy nag ñu di ko roy dëgg yàlla war nañ koo roy bu baax nag fii nu toll surtout ñun julli yi nga xam ni daa am ñu ko séqal te xëy na ñoom amuñu loolu nu am nun nu mën leen a nu war leen ci jàppale baaxee leen ci kon nañ jiit su bopp ci gàmmu loolu di meññan mi te mooy meññan mu xam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye bëgg ko nañu fexe ba di ko jeexital bépp jullit boo xam ne gàmmu ji nga wala nga gàmmu wala nga teewee ko wala ak fu mën doon ba gàmmu jeex te yëgoo ni gën ngaa xam yonent bi yëgoo ni gën nga koo sopp xoolaatal sa gàmmu yëgoo ne soppiku nga ndax boo gënee xam gën koo sopp faaw ak soppi xam ci waaw ndax ak laabiir ak lewat ak woyof ak bari njariñ man day bari yu ne ci yow maanaam jikko yi faaw nga jël ca dara jikko yu bari yooyu kuñ ko waxtaanee jàngal la ko ba nga xam ni ci lii la nekkoon moo ko may lii mu am te li mu am ni mu ko amee bëggee nga ko am ni mu ko amee nga ko bëggee maanaam ni mu ko bëggee maanaam amee nga ko bëgg a amee war naa soppi ci yow dara. moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bi ñu koy porteel ñu ko ci juddu wala ci askan waaye la innaka la ala xuluqin azim waaw wa in kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlik jikko yu rafet yooyu la ñu porteel ci moom bëggoon ñu roy ko ci moom. loolu rek ci anam yëpp nag boo xoolee diggante ak soxnaam diggante bil mu'minina raufun rahim harisun aleykum bil mu'minina raufun rahim man dafa amoon yërmande ci njaboot gi yërmande maanaam kilifa li gën ci moom mu yërëm njabootam njaboot gi soo leen yërëmee ba ñu yëg ni yërëm nga leen di toggoo lu metti ngir ñoom pour nga jubbanti leen day am kersa xam man a sa kilifa bu la rusee di la toggool yenn yi da ngay dem da nga am kersa sax di jëf yenn yow itam te loolu doon nañu ko jeexite tam ak ci xeetu jikko yëpp nag maanaam xeetu jikko yëpp boo xool rek day mel ni alxuraan li ñu wax naa gàmb li Sëñ Tuubaa na fa kayfa tamdahu xalqun wa xaaliquhu ajramti daa loo fi ma kam soori nee nag kenn mënu ko tagg taw sax ndax yow mi ko bind di ko tagg yàlla ma ko bind tagg na ko te fa mu ko tagg mooy fa gën a kawe foofu sax laa bëggoon ni ñëw fii tuuti bala maa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Bousso tudd nga ko léegi mooy sëriñ bi nag moom ñëpp xam nañ ne ku fonkoon weeru gàmm la ku fonkoon gàmm la yamulawu ko nag dara loolu itam bëgg nañ nga ñëwal ñu ci tuuti bala ñoo ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno sëriñ bi nu mu fonke woon gàmm ak ban yitte la ko joxoon. waaw xam nga sëriñ moom bëgg yoon saw daf cee defoon. liñ naa lu mag bëgg def ca. am na nettali bu ñuy nettali daa dégg ñu ne ko nettali naa daa am bis mel ni daa am lu mu santaane daal waaye ñam ko doon wax daa mel ni kii ñu ko ndax xëy na kakk leen ko wax wala fam nem la leen ko waxee tax. ñu am jëmmi jamono mu laaj lu mel noonu waaye ñu ne ci yàlla mel ni daal xam naa taxatuñu kii ko mëneesal gu leen nax ci man ba tey mëneesal gu leen nax ci man ba tey mën de solee ko ma ñu tax ma nangu moo ngi ne xisa boobu ñu daa nettali bu njëkk bi ñu ko dañ ko dégg ñu am na waa ju daa jaay resto damay jaay resool mu ne woo leen ko mu ñëw lu muy jaay ñu resool mu jënd ko waaw maanaam dafa eggoon ci bëgg Rasulullah salaam ba xam ne farixtu fii bahri mahabbati nabi maanaam daa nañ ko laaj naari gànnaar yi ngay jox sal waaye moom xeesal yoonu njañ rek ni sërif la du lijjanti waaw man du lijjanti maanaam boo nee sëttu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek moom maanaam yonent bi la bëgg goo xam ne dafa nangoon ñu nax ko ci bëggam googee nag moo ko yóbboon ci moom dundam gépp boo xoolee ci xasida yi daanaka ni mu fees lépp gàmm la salaatu sitta matax sitta taati ba tama maatu saay julli ci moom ak di ko tagg moo doon ab liggéeyam boo demee weer yu mu judd maanaam rabiix lim ci tënk ci xasida kenn xamantul maanaam yowmul mawlidi lim ci tënk maanaam loolu laal ci yonent bi saa sallam aw turam ay turam sax laay wax ak lu jigee rek jël na jumla yooyu tëgg ci ay xasida yu bare bari yoo xam ne lu rafet lu baax lu ne askan na ko yonent bi saa sallam lu ne doon na ko ci moom kon kooku mu dama ñu foog gàmm boo xoolee gàmm it ni boo demee ci jës bi nga xam ne moom sëñ Bilal ñu jàng ci bis bi nga xam ne moom def naa sëñ Bilal dana ñëw ci wàllu jës boo xoolee dama cay waxe
dañuy gis ni daanaka naka la ñu war a gàmmoo naka la ñu gàmmoo mawliduhu muazzam dafa wax gàmm mawliduhu muazzam mubarakul muhtaram ta'zimuhu yanatimu nee na juddoom googee lu ñu màggal la lu barkeel lu ñu warmaal la maanaam melokaan lu wax mooy loolu lépp loo xam ne lu màgg la am barke ñu di ko warmaal maanaam loolu mooy lu wax ndax borom soo temps la boo gisee ñu naa xëy na gàmm lu tax ñu di ko def ak ay maanaam yàlla ci boppam dafa wut ay jëmm warmaal leen yonent yi wala yi ak ñeneen wut ay barab warmaal leen nga gis Màkka Madina yeneen barab wut ay jamono warmaal leen boo xoolee yooyu muy warmaal nag da ak xew-xewoon waaw buy màggal bi soxit yi da ngay gis ni jaam yàlla gu mag moo ci jeex kon guddi gi nga xam ne ci la ngën ji mbindeef juddoo kooku ëpp lu ko por moom te mu ne ñu azim hurumaat laahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi maanaam dafa fees ak xorma moo tax Sëriñ Tuubaa ni bis boobu ci yorom yi ñu warmaal la bokk lu màgg la lu barkeel lu ñu warmaal la egg yi nag ta'zimuhu yanahtim maanaam dafa àgg sax nag màggal ko daa war nga xam ne kon moom wax na màggal mooy maanaam gàmmu dayo bi waxit ko màggal lam lay jural fa ma ñu wax di mawlida nabiyina babil huda fakka sahin sayda fala yuhasabu xada maanaam yu gis gàmmu fay noo kamal xam maanaam yëm ca teg yoo xam ne leen lu ci nekk rek maanaam lu ci nekk rek jaroon na waaw ñu dundal guddul boo dee moom ñu wax si moom daam yooyu rek lan cay teg rek maanaam loolu benn bi doyoon màggal nga xam ne maanaam noonu boo xoolee seetantal dëgg de ni mu ko bi day xam ne kii lu ko ñor lu ko xam ne lu ko ñor la waaye soo xoolee defin itam fukkul man an faxe fii moom def sax nga xam lañ ca war def nee na bis bu màgg la ku ko màggal am nangam ni ku koy màggal nag lii nga ciy jël waaw lii nga ci def maanaam na nga ci def léegi lii na nga bernde na nga togg ñam na nga jàng na nga def nii nga xam ne maanaam boo xoolee ci fi ne ñetti bi tënk na ci gàmm solo màggaay geeg day jamono ji day bis ni mu toll waaye wax na ci itam maanaam ku ko def la mu la jural waaye wax na itam nag lañ ci def yañ ci war a def maanaam fukkul mën an faxe fii mawlidil mustafa maa leen baxee di saraf nga xam ne alal moom mooy lépp bernde kon Sëriñ Tuubaa gàmm moom defe naa luñ xam la lu mu joxoon solo lu mu joxoon yitte la loo xam ne moom defe naa Sëriñ Abdou Lahad daan ci ndax moom moo ko daa defal boppam ñu si moom moo ko daa defal boppam nee na màggal sant màggam moo ko daa defal boppam yàlla na ko yàlla fayal jërëjëf foofu la ñuy tàbbee sax ñëw ci Sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno Sëriñ Abdou Lahad dégg nga exposé bi nga xam ne Sëriñ Mame Balla Mbacké Makhtar wax def na ko ci gàmm lan mooy gàmm solo si mu am ak lu waral ñu war koo def ñu war koo dundal guddi googu waaye nag yitte ji ko sëriñ bi joxoon ak ni mu ko fonke woon loolu sax moo ñuy may nag ñu tàbbi ci nag laaj ba xam sëriñ bi nag dëgg-dëgg nii mu fonke gàmm ak li mu ci santaane ak li mu wax ne nañ ko ni defee ak buñ ko defee lañ cee jëlee moom nu mu ko daan defee nag si Ablaye jërëjëf sëñ Ablaye macha allah ci laaj bi am na solo lool jërëjëf sëñ Mame Balla ci xam-xam bi ak laytaay gu leer gi ak njariñ lu bari liñ ciy jëlee sëñ Mame Balla wax na ko léegi maanaam ni mu waxee màggaayu gàmm ak mbaaxam ak njariñ li mu amal jullit bi nga xam ne lépp ci ñun lay dellu ak jikko yi ñu mën a jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën ko cee roye waaye ndigle li ko sëriñ bi digle ñun taalibe yi ak def gi mu ko daa def loolu dafa doon loo xam ne yooyu yëpp yi ci daje tax na képp kuy jullit wala ngay ab soppeem wala nga di taalibeem war a fonk gàmm war koo màggal ni nga ko waxee dafa tënk niñ koy defee leeral ko ba noppi it wax njariñ li nga xam ne ku koy def moom la ciy am ba noppi it jàngale niñ koy defee xam nga yooyu yëpp dafa doon lu daje ndax su fekkee dafa wax léegi ihyaau mawlidil basir yaxmil hiyaala wa duyuur fihi sifaun li sudur xam nga loolu lu am solo la maanaa dundal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam njariñ li am ci population bi ak ci xeet bi ak waaye ni muy def xolub doomu aadama bi te mbir yi kat lépp mi ngi ci xol maanaam xol yi suñu laabee set rek lépp mën a jag loolu tax na moom sëriñ bi gàmmu sëñ Mame Balla dafa wax bayit bu am solo léegi nii taxsimuhu yanaatimu ala sawi taxaddumi dem maa ngi barki dem sëñ Mbàkke Abdourahmane di ci leeral ci ne loolu soo ko déggee sëñ bi wax ko am na ñu koy firee ne ñi jiitu daanañ ko màggal waaye
mu ne dafay war ci ñi nga xam ne dañoo jiite dañoo jiite mbooloo kon loolu dafay firndeel ne kon ay maamam ak ay bokkam daanañ dundal gàmmu moom laata muy ñëw kon am na fu mu ko royee wax nañ ne maam Asawaalo Mbakke daana gàmmu yu rëy di ko dundal ci barab yi mu daa nekk ni ki noonu ay waajuram waaye bi nga xamee ne nag dem na ba sëñ Maam Mor Anta Sali jógee fi xam nga gàmm yooyu kon moom daana ci bokk waaye bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali jógee rek nga xam ne ci la gën a moom boppam am na bayit wu mu wax ne dundal na guddi gàmm nga xam ne duñ jàpp ne fa ca la ko tàmbalee waaye dafa wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi waxaada lii fawxal muna fi talsasi kon daal ahyaytu mawlidan nabi min asasin jooju du asasin ji la sëriñ bi njëkk a gàmm waaye daf ne dundal naa ci gàmm ci nekk ala sawi taxaddumi waaye lu ko jiitu doon na ànd ak ay baayam ak ay maamam di dundal gàmm gi wala waaw loolu laa jubloo wax maanaam loolu te ay asas yi xam nga 1301 ci hijriya boo ko dee xool dana doon ay 1882 83 waaw kon loolu date buy yàgg la te mënuñoo garanté la ci la tàmbali gàmm te loolu boobu daanaka yoonu murid day doog a sosu kon musu koo bàyyi sëriñ bi tamit fonkoon na gàmm fonk koo xam ne sax daana ko taalifal ay xasida yu bees ndax fi de bi mu sañcee Mbàkke sañci Daaru Salaam juróom-ñaari ati Tuubaa yëpp am na ci xasida yi ngay gis muy xasida gàmm nga xam ne mag ñi daanañ ko yow ma mawlidi haazaak yooyu yëpp nga xam ne bu gàmm ñëwee daanaka daf koy wutal xasida yu bees yu ñu gàmmoo daanaka lu mel ne ay Raayaak ay Amat Suleymaan ak ay Xattaab ak yooyu yëpp daanaka xasida yi gàmm la woon yoo xam daanaka ci bisu gàmm la ko doon taalif ñu ko daa mag ñi daa ko jàng ci biir loolu tamit gis nañ ne sëriñ bi gàmm yim daa dundale boppam moom dafa am aw yoon woo xam ne ni la ko daa jaarale loolu tamit dafa am solo mat a taxaw ndax sëriñ bi jagle gi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yonente bi may ci boppam muy xaadimu rasul man li ma gëm mooy su may wax nag man en tant que tel li ma gëm mooy kenn mënu koo gën a xam wan yoon la ñuy màggale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi di ci bég man loolu la gëm mooy sëriñ bi moom ku ko gën a xam ni ñuy dàkke mbégum yonente bi moom jàpp naa ne amul loolu moo tax su fekkee ne moom wane ne melokaan wii nga xam ne noonu la ñuy gàmmoo en tant que taalibe ñun damay jàpp ne noona la te noonu lañ ko war a defe te noona gën te noona jàpp naa ne mooy gën mooy li ma gëm man loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayaahiin barab bii ñu nekk nga xam ne fi la xolu taalibe yi nekk muy jumaa ji ak Tuubaa te sëriñ bi dundal fi guddi gàmm ba tey kon jaadu na ñu gëstu ni ko sëriñ bi daa defee ñu di ko defee noonu ci barab bi ngir fépp fu ak Tuubaa nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew bëri na ay Tuubaa parce que dem rek waa Madrid doon nañ téléphoné fii di gëstu nit ñi gàmmoo bañ yónnee leen ko loolu kon dafa jaadu kon ñu ñu koy jëmmale it su gàmmu jëwee nii nga def Sëñ Ablaay dafay am solo tamit ñu fàttali ni ko sëriñ bi daa defee sëriñ bi gëstu nañ ci ne dundal na guddi gàmm goo xam ne ci Ceyeen ci gëstu bi ñu doon gëstu ki ko fekkee di sëriñ Modou Xari Bousso moom sëñ Massamba Fati moom sëriñ Bousso bi wax na ne ànd na ak waajuram dem Ceyeen Jolof fekke gàmm goo xam ne sëriñ bi def na ko ci ati Ceyeen yi te booba xam nga ne Ceyeen ni mu demee woon loolu histoire nettali na ni mu demee woon waaye tamit ni ko tubaab yi daa gàllankoore ñu fa dem waaye ni mujjee fees dell te kenn mënu ci dara ngir tërbiye goo xam ne daana ko fa def nee na gàmm gi nettali ne sëriñ bi def na ko fa dal moom fekk na ne sëriñ bi woona mbooloo mi soññ leen ngir ñu màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ne dañ koo laaj léegi nan la ko doon defee mu ne bi mu ñëwee liñ njëkk a gis ne def na ko dal mooy fukki kaamil ak ñaar jàngulu na ko mu daal ne li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi li muy def ci gàmmu lépp daf koo méngale ak 12 rabiul awal maanaam xam nga gàmmu mi ngi am ci fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru rabiul awal kon li tax mu jàngulu fukki kaamil ak ñaar am na lu tax biñ noppee tamit nee na sëriñ bi teg na ñetti kuréel indi tamit ñoo xam ne ñooy jàng xasida gi ñuy wax barsan jiyu xasida gu barkeel la goo xam ne sagam sëriñ bi daana ko jàng rek dañuy jàpp ne xasida googu moom barsan jiyu waaw
xasida la goo xam ne dafay wone jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laata ak gën ak àddinaam ba ni mu fi jógee. waaw maanaam day nettalu histoire yonent bi xam nga suñu Mame Balla wax na léegi ne gàmm mooy nettali histoire yonent bi ngir ñu roy ak fàttaliku ko ndax bis bi mu gënee àddina la barsan nag dafa doon ci xasida yi nga xam ne yu barkeel la yu am leer la moo tax xam naa sëriñ bi daa ko boole ci yim daa jàng kon daana jël ñoo xam ne ñooy dëbbee barsan ji mu am aw yoon tamit wu mu ko daa defee woo xam ne dañuy jàng buntu barsan ji yu tàmbali ko suñ ko tàmbalee mu am ñetti kuréel yuñ teg kuréelu jës bu ak mooy bu ak muxaddimaat su ko defee buñ tàmbalee jàng buntu barsan ji yu benn bunt kuréelu jës bu jël jàng fukki bayit ak ñaar mooy bu jël jàng fukki bayit ak ñaar muxaddimaat jël jàng fukki bayit ak ñaar waaye nag ñu di ko defee ci daaj yi nga xam ne mooy daaji cosaan yi loolu tamit dafa mat a am solo ci ñi nga xam ne ñooy roy gàmmu fii. waaye sëñ bi fukk ak ñaar yooyu nga wax it am na solo de. ndax day dellusiwaat fukki kaam ak ñaar yi waaw waaye ñetti xasida yi nga wax itam. muy jës boog mawaay boog muqaddimaat yëpp bu ci nekk fukk ak ñaar. bu ci nekk dama ngay dàkk guddi ga dafa dëppoo ak fukkeelu guddi ak ñaar. waaw même barsan ji bi sax su ñëwee ba agsi ci bunt bi fi mu taxaw muy atririllahuma xabrawul karim bi harfin sasid min salatin wa taslim fukk ak ñaar fukki yoon ak ñaar lañ koy wax. daal di waxaat allahuma salli wa sallim wa barik alayhi fukki yoon ak ñaar macha allah. nga xam ne loolu lu yéeme la loo xam ne maanaa lu ñuy yéemee moom kenn mënu ko takk léegi nag ci biir loolu da ngay gis ne kon jàng daaji barsan ji moom yi ko mag ñi daa jàng da ngay gis buñ jàngee rajas lay doon waaye da ngay gis bu ñëwee ci atririllahuma qabrawul karim bi arfin sasin min salatin wa taslim da ngay gis ne daaj bii ñi koy daaje ci jumaa ji daaj boobu la ko mag ñi daa daaj nga xam ne sëñ bi daaj boobu la daa déglu muy lu am solo bu dee jës bu tamit daaju sëñ Masamba bu cosaan bi tamit ñi koy jàng moom la ñu war a daaj maanaam buñ bëggee roy sëriñ bi duñ ko soppi ndax daaj yi bëri na muy alhamdulillah xaqil mubin man kawnu li yayyabin halal kitabil mustabin ma jami iniyami daaj boobu moom lañ war a daaje jës bu jàng ci fukki bayit ak ñaar ñu ñëw ci mooy bu moom it daaj bu diib bi mooy daaj bi nga xam ne moom lañ ko war a daaj ginnaaw boo ci accès muy bismil ilahi yanmulu bila manai walanti hay bu dee mooy bu daaj boobu mooy bi nga xam ne moom la sëriñ bi daana ko daaj lu ci guddi gàmm nga ñëw ci muxaddimaat moom it nga xam ne moom it fukki bayit ak ñaar la muy way naka la xulaqin azimin gi daanaka bunt bu ci nekk sax moom dafa tënk boppam ndax tey fi ne barsan boo xoolee bunt yi muxaddimaat lay tollal ndax jës bu ak mooy bu muxaddimaat moo leen ëpp nga xam ne tey soo jeexalee barsan rek soo jeexalee muxaddimaat dana fekk jës bu mooy bu jeex nañ nga xam ne lay kon ku koy natt ci barsan bi nga mën a yor nattale ko ak muxaddimaat tamit dangay gis ne sëriñ bi daaj bi mu ci daa daaj lu mooy kon xëy na daaj boobu damay jàpp ne dafa gën a neex yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax xam naa mu ko daa daaj lu ci guddi gam muy wasixtu bi rabbil har sisil juudi wal hafi mal mustafa wallahu li muxlidun safi daaj boobu la ci daaj ci muxaddimaat moom it ñu jàng ci fukki bayt ak ñaar moo am tamit ay sew-sew yi ci am ci buñ ñëwee nag ba agsi ci gis nga fi ne li ci yéeme sëñ Ablaay mooy gis nga bunt yi ngay jàng ci barsan soo ñëwee ba agsi ci fi mu tollool ci jës bu dañuy niroo dañuy tolloo gis nga bu agsee fa bi nga xam ne tey nag bu waxee leeru yonente bi waajtaay wax ko ba noppi ba ñëw nag fi yonente bi di feeñee jamono muy bunt bu yéeme bu daw yaram nga xam ne yonente bi nag mi ngi ñëw di gane si àddina sëriñ bi dafa santaane nag bu ñu agsee foofu na ñëpp jóg moo waral taxawaay boobu moo waral taxawaay bi ngay gis noonu muy assalaamu alayka yaa xayra xalqillah ñu ne sallallahu alayhi wa sallam mbooloo mépp aw masha Allah muy tolluwaay boo xam ne sëñ bi lu ko gën a yéeme ci dundal ruuman gis moom foofu sëriñ bi dafay santaane ñu jóg màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóg taxaw ca kaw teeru kiy gane àddina teeru kiy gane àddina
ndax foofu borom barsan da koy bàkk ci yu bëri assalaamu alayka ya nabiyallah assalaamu alayka ya xayra xalqillah assalaamu alayka ya safi al umma yu mel noonu lu gudd lay doon loo xam ne daf koy def ñu taxaw mbooloo mépp taxaw di wax sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex ñu doog a toog gis nga bu ñu noppee bu waa jës bu daajee laylatu mawlidi nabi lañu loolu lay tollal lay tollal macha allah waaw laylatu mawlidi nabi lay tollal laylatu maxwi riya bi laylatu maxwi taxawi wa toxori si taxasu bi nga xam ne moom it mi ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi feeñ di wax guddi gi li ci am da ngay gis ne tamit su demee ba ci mooy bu foofu lay toll ndax mooy bu xam nga sëriñ bi du tudd tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye da koy junj rek da koy junj yémi junj day niroog melokaan yooyu bu dee voilà bu dee muxaddimaat tamit nga xam ne jikko yi la ciy gën a wax dafay méngoo ak loolu boo demee ba ci xarbaax yi tamit ci barsan day tolloog fi muy waxee xarbaax yi ci jës bu nga xam ne loolu kon barkeelu xasiday sëriñ bi ak barsan bi mu tànn dafay ràbbaloo di kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñetti melo yu bokkul loolu nag sëriñ bi moom moo xam li mu ci jublu kon ku bëgg a roy gàmm gi ñu gàmmoo fii te mooy ni sëriñ bi doon gàmmoo melokaan wii ma wax lay doon waaye nag mu ànd ak yii yii mënu cee ñàkk ndax sëriñ boobu sëriñ Modou Khari dafa nettali ne ci biir njàng mi sëriñ bi ci boppam gis na ne dem na day daal di dem di jël ay mbandi sikki mbandum sikki mu mag di ñëw di ko sotti ñuy jàng sikki mooy parfum la boo xam ne sëriñ bi bëggoon na ko daan ko jëfandikoo lu bari pour ñu ko xamul bu doon léegi mën nga ne mooy parfum marque yi gën a seer maanaam parfum de classe yi gën a seer parfum classe yi gën a seer ndax sëñ bi moom lim daa jëfandikoo wala bu di ko jox boromam wala mu ne ko li gën lay doon ci lépp waaw li gën lay doon yooyu daana ko indi di ko sotti ñuy jàng ci taxaw di ko sottil boppam moom ci boppam de di leen ko sotti di dem tamit di indi ay bernde ay ataaya ay meew ay café ak ay gâteau di ko jox ñuy jàng faman taaman hayya liman lahu xat qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami mu ne nettali na am na benn yoon boo xam ne gis na ko moom sëriñ bi mu jël ak sendal dem ci fuur bi duy ko ba mu fees di ko gàddul boppam di ko cakk-cakkee maanaam nanguwul kenn sax def tànk neen boole ci allahu akbar nee na ñëw di ko xëpp ñuy jàng ànd ak aal ju bat ju rëy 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 moom nee na sax parfum yi ñu ko doon sotti gis na ne mbub mi soloon booba ci toogoon bokk ci ñuy jàng dem na ba gaalam xar ba buum ma maanaam saa su ko génnee ci gaalam buum ba muy xar xeetu parfum bi dañu kon lii ma wax tamit day ànd ci biir gàmmu gi maanaam noonu la ko sëriñ bi daa bokk na ci tamit li lu ama am njariñ loo xam ne sëriñ bi daana ko def sëñ Ablaye ci gàmm muy gàmm njariñ yi dafa bëri sëñ Mame Balla wax na ko léegi gis nga ni muy fule ku am alal ku ca def sa alal kullu man anfaqi mawladihi musarraf maalan bi xayri saraf wala bi qadri dirhami fa innahu kaman hadar yawma unaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xool loolu sëñ bi nga xam ne ki ci def dërëmam waaw mook saxaaba ya doon xare badar ñoo tolloo daraja ñoo tolloo dayoo sëñ bi gàmm bëri na doole de sëñ bi tamit dadaa jël ndox ñu teg ko ci biir kuréel bi ñu jànge maanaam ci biir ci digg kuréel bi ñuy jàng suñ noppee ñoom ñëpp ñu digal leen ñu tifli ca ndox ma Sëñ Tuubaa ku daa def de daan ne nag wa in xalaa maa in quri mawlidi xayril basari fa surb bil mutahari yakufu kaydal marxami yunawirul xalba sharaab min saalikal maa bil mujaab wal xalba yuxyi duna aab waxan saqa in yaxtami sëñ bi xoolal loolu ndeke tey sëñ bi nit ki kon ndox mi ñuy jëfandikoo lu ñu royee ci sëriñ bi la sëñ Tuubaa moo ko daa def waaye xoolal njariñ yi mu wax ci ndox ma ku ko jëfandikoo maanaam suñ jëlee ndox taaj ki ci digg fi ñuy gàmm bu ñu noppee ñu def ci nee na maanaam képp ku naan ndox mooma sab xol yu nawirul xalba sarab wal xalba yuxyi day dund te dootu faat waaw jeex na waaye nag wa an saqa in yaxtami nag maanaam dalay aar ci texee di ci ragg ak texee deg lépp maanaam tey kon dafay mel ne kon nit ki nga xam ne am na aajo wala mu amuk wéradi wala mu am lu mu bëgg na bàyyi ba ñuy gàmm rek mu ñëw fexee am ca ndox ma lu ko gën ci saafara gisuma ko moo tax loolu tamit képp kuy gàmm nga bàyyi ko xel muy ndoxum guddi gàmm lu ko gën a yéeme te ëpp ko njariñ gisuma ko
sëñ bi laa ndekete njëriñul gàmmu. xamuñu ko gàmmu sëñ bi diggante gàmmu ak sëñ bi moom mu ne su ko waxtaan ci ay minutes ak njariñ maanaam dafa bëri ay njariñ. loolu tax na kon daayira Moukhaddamatoul Khidma ak daayira Rawdu Rayaahiin di ko dundale noonu ni ko sëriñ bi daa dundale nga xam ne tamit barab yi mu daa nekk yépp noonu la ko daa def fii ne ci mujj atam yi mujj yi njaareem daana fa gàmm yu rëy yoo xam ne maanaam am na ci at yoo xam ne wax nañ ne suñu Issa Diène ay paqueti seng la jënd maanaam tisaare ko ci penc mi di ci def ay ñam ngir nit ñi di ñëw di jëfandiku. est-ce que maanaam ngir berndeel nit ñi. loolu nag moo tax yii ma wax muy berndeel ruu gi ak jëmm ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii feeñ ci guddi googu la ñuy teral la ñuy teral ñi nga xam ne ñoo koy màggal muy li yéeme loo xam ne njariñ yi bëri na lool. bëri na kenn mënu koo takk. waaye itam am na fu am solo fu ma bëgg ñu ñëw fi. mooy malgré njariñ yi am na solo ak ni ko sëriñ bi doon defee. waaye ñu bàyyi waale xel yi nga xam ne doon na ko ci wattandikulu ngir ñu jéem koo wattandiku. ci gàmm ga. ci lu mel ne ab jaxasoog yooyu. ndax dafa mel ne dafa ko junj sax dafa wax ne tanzimuhu bis sunnati. bis sunnati. nañ ko màggal te teg ko ci sunna. waaw sëñ Saliou moo ñu jàngaloon nañu tanzimuhu bis sunnati bu daa woote gàmm nee na sunna mooy nga teg ko ci yoon wi diine santaane. mooy nga màggal ko ci yoon ni ko yàlla santaane kuy màggal mbir. mooy nga fexe ba laabal sa xol ba noppi yéene ba noppi indi ay teggin ba noppi moytu jaxasoo ba noppi sol col ko gu yiw moo xam góor wala jigéen. loolu dafa wax ne soo ko defee noonu yaquuduna lil jannati maanaam loolu moom ku ko defee noonu defeen wu sell woowu mooy tabbi àjjana ngay def àjjana mooy sag pay kon loolu lu yéeme la moo tax kon képp kuy ñëw ci gàmm gi di gàmmu si moo xam da nga ànd ak sa njaboot moo xam loo mën a def na nga sàmmonte ak teggit yi nga xam ne mooy tax nga jot tiyaaba ji mooy bul def lenn lu bokkut ak gàmm bul jaxasoo bul sol lu yiwut na nga fexe ba nekk ci dara maanaam environnement bii nga xam ne ci la ñuy dundee la gàmm loolu nag moom feeñ na ci Touba fi ñuy gàmmoo ñun ndax loolu moom nit ñi ñoo la koy wax maanaam yëg bi nga xam ne ruu yi danañ koy am ci guddi gàmm fii ci Touba lu yéeme la. sëñ Blanc damay seetlu lool. waaw ak gàmm yi weesu da ngay gis ay junni nit toog waaye ñëpp dañ naan tekk ñëpp delloo seen bopp ci seen borom. ñëpp toog di def lu mel ne xalwatu ci seen jëmm. ñi mën a jàng ñi ngay jàng ku ci mënta jàng sax yaa ngi yor sa kurus waaye yaa ngi ànd ak teewlu jubli sa borom loolu muy yëg-yëg bu am solo. waaw loolu moom dafa mel ne delloo njukkal koo xam ne. Sëriñ Touba am na ko ci diggante mag yonente bi la rek sallallahu alayhi wa sallam ndax fi ne Touba fii penc mi jàpp naa ne man ni nit ñi di génne guddi gàmm ak ni ñu amee jot ak ni ñu jëlee seen temps ba noppi dañuy toog ba bët set te gis ku ñàkk a nekk ci dara yombul surtout jigéen ñi sax day mel na ñoo gën a fonk gàmm nga xam ne am na heure yoo xam ne daanaka doo mën a maîtriser nit ñi ngir mbooloo mu bari loolu nag da ko jar lool ndax lii ma wax ndax njariñ yu bari jàpp naa ne kon képp ku ciy ñëw war nga jikkowoo melokaan yooyu ba nga xam ne yi sëriñ bi di wax te di ko moytulu ci barab bi nga am melokaan yu mel noonu ba tax sa ndab dara du ci rax maanaam nga am ndab lu sell loo xam ne da nga ko duy mu doon sab yóbbal ba mën laa jariñ ba gàmmu di dellusiwaat waaye tamit nga roy jikko yi ndax xam nga ne bi ma waxee nii sëriñ bi daa gàmmoo ni mu ko daa dundale bi daayira Moukhaddamatoul Khidma ak Rawdu Rayaahiin ñëwee tamit ñu gis ne yooyu yëpp boo ko dee xool barsan ak gis ba mooy ba Muxaddimaat xam li ñuy wax day aaje nga xam tuuti ci arab moo tax xam nga ne at yi yëpp dañuy seet benn tomb boo xam ne dañ koy laytaayeele gàmm gi muy seet ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn ñu jël ko ngir nit ki roy ko xam nga daaw ñuy waxtaanoon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay asaabam ay sahaabam nga xam ne ren jii tamit ñi ngi war a waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak nim daa jëflanteeg ñi nga xam ne dañoo wuute woon ak moom loolu tamit ay xalaat ñi wuuteloon ay xalaat loolu tamit lu am solo la loo xam ne sëñ bi bind la boo xam ne nekk nañ ci jamonoom boobu jamono da koo soxla moom jamono da koo soxla ndax njiit loo xam ne jikko ji nga yor ki la contre ak ki lay tagg ñoom nga ci yabale maanaam faw jikko jooju nga leen jox si Mame Balla dafa wax léegi ne jikkoom ju rafet dugal nañu bëri ci lislaam
kon loolu tomb bu am solo la boo xam ne daayira Ruuhin bu koy def ak Muxaddamatul Xidma ngir bëgg tamit ñenn ñi tamit am benn bind bu ñu yóbbu bind boo xam ne dañ koy jële ci jikko ndax jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp mënees su ko waxtaane waaye at mu jot faaw ñu jël ci benn boo xam ne mënees na ko yóbbaloo te bu jamono soxla lay doon waaw ndax yooyu jikko loolu ñuy waxtaane boo demee ci jës bu da nga ko ci fekk da nga koy fekk ci mooy ba da nga koy fekk ci Muxaddimaat da nga koy fekk tamit ci barsan bii nga xam ne histoire Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay nettali waaye ni nga ko waxee rek loolu ñu dégg arab ñoo koy mën a xam waaye nag faaw ñu wàcceel ko nit ñi nga xam ne nag seen dégg-dégg ci wàllu arab demeewut noona bañ mën a jariñu ci melokaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu am solo la dafa bokk ci li kon ñi roy gàmm tamit loolu am na solo ñu seet kenn koo xam ne dana seet ci jës bu doon te ay bayit yoo xam ne da ciy tàgge Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu firil ko nit ñi wax ay jikkoom tamit am na solo doon te benn baat nga ciy jël dana doon sab yóbbal sëñ Ablaye macha allah jërëjëf sëñ Ablaye yaakaar naa ne waxtu wi sax moo xat waaye liñ bëggoon a développé sax ci fànn googu gën naa yaatu loolu ndax ni nga ko waxee waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaane gàmm xajul sax ci ay weer ay bis waxuma laa ay waxtu wala ay minute ndax ni ko sëñ Mame Balla waxe woon rek mooy bis yëpp ni ko sëriñ bi jàppoon mooy bis yëpp bisi gàmm la waaye sëñ Mame Balla dégg nga sëñ Blahat ni mu leerale sëriñ bi ni mu daan gàmmoo te nettali boobu nga xam ne mi ngi ko jëlee ci suñu maam jooju sëñ Mor Xari Buso yàlla na ko yàlla yokk ngërëm ak yërmande dégg nga ni mu ko décrire ni mu ko waxee muy loo xamante ni tey bu daayira Rawdu Rayaahiin ak daayira Muxaddamatul Xidma àndee sëriñ bi jox leen digal ñuy gàmmoo ci barab bu sell bii di jumaay Tuubaa ñu dem gëstu ji ne ko sëriñ bi daan defee ca yéen ci gëstu bu wér ba di ko def bëgg itam mu doon loo xam ne fu murit nekk ci Sénégal ci àddina bi war a roy defin wow ni ko sëñ Blaat bu sa ceer na waxee sëriñ bi lépp lu mu tànn ba def ko rek loola mooy la gën loola mooy la gën kon bu ko daayira Rawdu Rayaahiin jëlee ak Muxaddamatul Xidma di ko def jàpp naa ne kon loolu lu ñëpp war a bàyyi xel bu baax la ba pare itam roy ko defe ko na aw defee la jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci leer yu am solo yi mu indi surtout ci naka la sëriñ bi doon gàmmoo te mooy ni ñu war a gàmmoo itam nag ndax moom dafa yàgg gàmm te ni mu ko waxee léegi maanaam dafa am tawféex li sëñ mën taxanaa dañoo am tawféex ci sëñ bi dafa am tawféex ci borom am tawféex ci yonent bi nee na ni ma mel ci yàlla ak mel ci yonent bi nee na loolu ngëneel yàlla la waaye du lu ñuy fàggu kaw nii xadiman lin nabi wal kitaab fadlun minallaahi laysa iktisaab nee na ni ma mel ci yàlla mel ci yonent bi nee na loolu ngëneel suñu bon waaye du lu ñuy fàggu daal man da cee am tawféex ci ñoom alhamdulilah nag sëñ Ibrahima mën na cee sant bu yàlla bu baax nag ndax mel na ni nit ñi ngi gën a xam sëriñ bi alhamdulilah ñoom ñi nga xam ne sama borom ñoom la def ñu ne ci barab bi te def ci yitte jiñ ci def biñ ci gën a am ne ci amee ndigal mel na ne mi ngi tàmbalee yaatu diggante njàngum xasida meek ak gàmmu geek ak fulku be xeet yooyu moom mi ngi ko tàmbalee yaatu ay barab yu bare bari ci réew mi léegi nag bi dëkk yu ndaw sax da ngay gis ne maanaam noonu lañ koy taxawee ndax nit ñi bëgg nañu baax surtout sëriñ bi moom maanaam dafa maanaam suñu boom da ko defal tawféex ci am njàngaleem dafa barkeel maanaam xalimam daa barkeel daam barkeel kayit man léppam daa barkeel ay waxam barkeel ak njabootam barkeel ay barabam barkeel maanaam lu mu def lu ne wala lu mu bëgg a def lu ne waxtu jotee day mel day yomb ci nit ñi yomb goo xam ne day jéggi dayoo fi ne boo xoolee nouvelle technologie jumtukaay bi da ngay def moom lañu ko defaroon da nga naan lii indi xalaat si maanaam jotoon dama leen wax ne sëñ bi bu fi nekkoon da ngeen ne tey jii télévision bi gën a mag ci adduna bi dana ko am dana am jumtukaay xarala yi dana ci am yu mag yu sophistiqué yoo xam ne ni mu meloon ci alxuraan ni mu bëgg alxuraan di jolle ni mu bëgg tur yàlla di yëkkati ko ca kaw wóor na man bu fi nekkoon tey jii la muy njëkk a def moom mooy samp jumtukaay boo xam day tiim adduna bi bépp satellite bu tiim adduna bi di jàllale téeb suñu borom bi kon wet googu moom mën nañ cee dal xel te gën cee soññe gën cee ñaaxe ci ndax mag ñi boo xoolee mag ñi am na dañ naax ñi gàmmoog ñiy raas déem xam nga loolu baat bu yàgg la mag ñi noonu lañ ko tudde woon maanaam ñiy raas déem mooy ñi nga xam ne ñu ngi gàmm waaye dañuy gàmmoo du nañu war a gàmmoo rek waaw ndax it nag loolu nag luñ seetlu woon la nag ndax nii sëñ Blaat waxee ne sëñ bi ni la jàngalee gàmm ba tax muy tasaaroo léegi ku xool gàmm yu njëkk yi wax dëgg yàlla daana xaw a doy waar daal ras dem amoon na ci te suñu mag ñi itam xam nga dañoo amoon yërmande te xam am méthodologie parce que l'islam bi mu fi ñëw tadrijeen la fi ñëwee maanaam yu bëree bëri surtout charia xam nga yéen tamit nekk na fi lu yàgg di woote ci ngëm yàlla waaye santu nit ñi yu bëri te réewu leen yenn yi itam
sàngara mi ci gën a garaaw bi mu koy tere fi mu ne tere na ko ñetti étape yoo xam ne da koy tere maanaam lépp maanaam mag ñi tam noonu la ñu doxee daal da nga gis fii léeg-léeg gis fi ci sunu barab yi wala ci suñu bërëb yi ay pratiques yoo xam nit ñi dañ koy def daanaka du dëppoo sax ñu war def dëgg-dëgg waaye boo leen waxee dañ ne def nañ kanam sëñ di wala def kanam maam diw te waxu ca dara te fekk na maam diw moom boobu maanaam jamono dañ toll woon étape boobu la waaw contexte ba moom moo laajutoon ndax ñoom liñ daa bëgg bu ñu àllaa ko bari nga ñëw julli seen ginnaaw waaye boo julli di geestoo yooyu seen wu ci l'essentiel comme yaa ngi julli rek inna salaat tanhaa anil fahshaa'i wal munkar dañ dem ba bàyyi yooyu waaw ñoom foofu la ñu maanaam maqaasid yi waaw maqaasidu sharia ñoom yooyu lañ doon tànn rek parce que fi nit ñi toll ci tolluwaay seen xalaat boo demee sëñ bi mi ngi wax ci minan di wax ni sëriñ moom ku mu saa ñëw ci moom li muy njëkk a defee yow mooy bu la xiiree ci farata yi ba nga kii rek la muy def muy dindi ak taayal ci da liggéey loolu liggéey doole ndax booba nee na nit ñi taayal geeg réer gi maanaam seen allo sorewut noonu moo taxoon yu bëree bëri ñoom ñu doon ci def tasaahul xamoon nañ ni boo gisee ñi leen bëgg a jam sax dañ leen di jam ci bëgg a jam ci yooyu te fekk na ñoom li tax ñu doon def tasaahul ci yooyu mooy contexte ya la woon boobu nit ñi ay dañuy doog a bees ci yëf yi am na ci ñoo xam ne boo ci bëggee dox ak ñoom ndax diine dafa diis dañuy yokkat wala ñu bàyyi wala nee na inna haadha diina matinun fa awxilu fiihi bi rifq nee na diine ji ba doonu buum ak bar la buum bu dëgër dëgër bu ngeen ciy tënk na ngeen yolomal tënk bi am na noo ciy tënke boo tudd doo dox wala li nga xëy waaw bëggutoon waaw loolu moo indi woon yooyu waaye nag comme fi jamono toll léegi nit ñaa ngi ci commencé yeewu wax dëgg yàlla jumtukaay yi mate na ko bërëb yi ñu ber soxna yi fee ber góor yi fee loolu yomb na léegi bernde yi yéen ci war jëf yëpp mën nañ ko jëfandikoo anam goo xam ne léegi bernde yi moom bu njëkk bu ñu daa jëf bernde yi bu ñu ko daa def daanaka fañ ko doon defee boo noppee waaye léegi mën nañ ko jëfandikoo ci noo xam ne anam yëpp daal mën na liñ soxla ci bernde dañ ko am waaye dañ ci soxla ci yar ak teggin ak ci yiw ak ci luñ sox rek mën na cee waaye li ci ëpp solo daal mooy nañu xam ni ak jaamu yàlla gàmmu jaamu yàlla la dañ ca yaakaar tuyaaba yi ëllëg ak njariñi tay nag yu bare njariñ ak njariñ àlaxira te ci jamono soxla na ko lool fi mu ne jamono lëndëm na jaxasoo na bari na ay yëf nun ñi nga xam ne nag leer googu wàcce ci borom bi di leeral kaw suuf ci suñu borom dañoo def teef ni bokk ci nañu jàpp ni ay roy lañu war a doon fu ne ci lépp ku di jullit ku nekk rek roy waay nga war a doon ci lépp ci fépp su ko defee buñ ko yóbbaloo nag day tax bu bis bi ñëwee ak foo ay man de di ko taxawee rek nga mën koo taxawee ci ni mu gën a rafet ni mu gën a mate ndax foo koy defee rek na nga xam ni ay téléphone nga fa gone yaa ngay filmer di tasaare surtout ça ñu bàyyi ko xel lool ndax léegi foo ay man ne di gàmm nga ne ci biirum néeg nga ne ci mbedd foo teew ngir nangam tax la faa teew ay jumtukaay fi mën nañ koo jël tasaare ko ci àdduna bépp ni lii de bis sàngam lañ ko jëlee woon ci barab sàngam yëpp nit ñi mën nañ ko seet léegi daal maanaam yàlla dafa xereñ bi nga xamee ne dem na ba jikko yu yàqu yeeg yu baree bari ñëw daa indi ay jumtukaay yoo xam ne mën naa saafara loolu yooyu yëpp na ko nit ñi bàyyi xel ci bis yooyu man di seetu ci man ndaje yooyu di ñaan suñu egg ñu jàmm lu am solo waa kay sëriñ Blaat dégg nga sëñ Mame Balla junj na ko sax ci biir wax ji muy nag lu mel ne séddale ñam yeeg yooyu nga xam ne lu ñu fonk ci gàmmu gi la sëriñ bi wax na ko fa man taamana yaa tudd nga ko sànq léegi nag ci séddale nu ñam yooyu tam am na lu ci daayira Moukhaddamatoul Khidma prévoir ci ay minutes yu gàtt ñi nga xam ne dañ fi indi ay xéewal ci jumaa ji loolu tam am na ay directive ay yu ñu leen war a jox jërëjëf waa xam nga lu aju ci wàllu mbooloo mi daje fii moom ak raj-rajloo bi du ñàkk ñu teg ay méthodes organisation yoo xam ne yu leer lay doon te loolu ku xam daayira Moukhaddamatoul Khidma it xam ne loolu tamit am na ci ak xereñteef gu mat sëkk loolu dafay tàmbali ci ba ni ñuy dundalee guddi gi nga xam ne dafay da mën naa ci occasionné waale leer laale programme bi nga xam ne dafay ñëw ba ci wàllu njàng mi ni ma waxee fukki kaamil ak ñaar noonu tamit lay àndee ak ay diiwaan kon am na commission boo xam ne lii seen liggéey mooy séddale ay jukki ndax dañuy jàng diiwaanul quraaniya diiwaanul salawaat diiwaanul amdah ak Moukhaddamatoul Khidma nga xam ne yooyu yëpp sëriñ bi da ciy tagg yonente bi di julli ci moom ay façon julli yu kenn xamul kenn mënut a tagg yooyu am na kuréel yoo xam ne lii seen liggéey mooy di ko séddale nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi fi daal mën ngaa bañ a toog loxoy nen ñooñu tamit commission organisation dana dagg ay yoon yu ñuy jaar yoo xam ne ñii séddale ci jigéen ñi danañ fay mën a jaar ñii séddale ci góor ñi danañ fay mën a jaar kon loolu mooy seen liggéey
su ko defee nga xam ne tamit fii barab bi ñuy jàngee muy ñetti kuréel yi fi ñu nekk ak barsan bi fi ñu nekk mu doon foo xam ne tamit danañ leen mën a may benn espace ñu mën a toog nga xam ne di dëbbe mbooloo mi ci seen ginnaaw di mën a aw aktarillahuma yi mu doon taar boo xam ne bu yéeme lay doon comme ni ñu koy faral di gis loolu tamit ñu ngi ciy soññ ñëpp ngir ñu bañ a xëccoo ak ñi nga xam ne ñooy nos jataay bi benn la ci boo ñëwee tamit ci wàllu ñam yi nga xam ne li ci sëriñ bi wax ci ngëneel tax na it bokk julli ak bokk taalibe yi ñam yu ne la ñuy togg di ko indi ci penc bi loolu tamit wut nañ kuréel boo xam ne lii seen liggéey mooy séddale ay ñam nga xam ne ñooñu tamit boo ñëwee indi fii lu ñuy jëfandikoo moo xam lu ñu lekk la wala lu ñu naan moo xam lu tàng wala lu sedd bi sukkarin aw laxami waaw bi sukkarin aw laxami waaw moo xam yëf yi yu mën a doon daal moom ci yi nga xam ne mbokki daw ku ndaa yi danañ ci xër soo ñëwee boo ko tegee ci loxo yi daayira Muxaddamatul Xidma danañ la ko séddaleel walis nga di ko séddaleel sa bopp café yi di tuuru ci karo bi nit ñi di ci jaar muy taqal seeni yére wala nga bëggoon tiyaaba ba far jëlee ci lor ndax xam nga loolu àq lay doon tey si boo tuurooyee café wala nga tuur ñam woo xam ne tey nit ki mën naa sol lu yéreem yu baax ñëw di gàmmu si tarxiis ay yéreem taq ci ko boo da nga koy ameel àq te wut nañ ay ndaw yoo xam ne boo leen ko joxee mën naa dem ci nit ñi te loolu du ci am kon loolu it ñu ngi ci bàyyi walla xel jumtuwaay yi ñam yooyu bi ñuy indee ñu jox ko kuréelu Moukhaddamatoul Khidma ñu séddale ko ni ki noonu tamit ci wàllu xat-xatloo bi maanaam bunt yi ñu bañ a xëccoo kenn ku nekk mën nga dugg ci jumaa ji toog te bañ a buuxante maanaam tey bu ñuy dugg mën nañoo def ay sàppe rang dugg ndànk soo gisee bunt bi buy xat mooy ñàkk mayante gi lay doon foofu it am nay ay ndaw yi ñu teg ci bunt yëpp nga xam ne jigéen ñooy orienté nit ñi jigéen ñi fii la ñuy war a jaar góor ñi fii la ñu war a jaar am na ñoo xam ne fii la ñuy toog am ñooñu tamit ñuy labirante ak ñoom ngir xam ne guddi gi tamit dafa doon guddi goo xam ne ñëpp seen xol dafa war a set ci labirante ngir jaar ci organisation. ni nga ko waxee woon léegi kenn du wër sàggan ba ndabam di tàq. déedéet ba ndabam di tàq loolu ko tamit ñu bàyyi ko xel. beneen anam bi tamit mooy taskatu xibaar yi ak ñi nga xam ne ñoo ci aju ñooñu tamit daayira bi xam nga naka jekk cellule communication dana fi nekk soo bëggee ñëw xam programme bi nga xam ne moom la ñu gàmmoo tey soo dékkee sa micro Sëñ Ablaye dana la ko mën a tënkal leeral la programme bi nu mu demee ak liy xew lépp nga xam ko moo gën nga ñëw di defal reportage sa bopp wala ngay laaj koo xam ne amu ci xam-xam kon loolu it am na ndaw yi fi nekk ngir loolu am na borom xam-xam yi fi nekk tamit yoo xam ne soo bëggee xam soloy gàmm ak ñu fàttali la di ko sëriñ bi daa dundale ak ni ñu koy defee fii ñu mën la koo leeral loolu it lu am solo la kon ñi nga xam ne dañuy yor ay jumtuwaay yu mel noonu ñu moytu di film jaxasoo góor ak jigéen wala ñuy nekk di sinap seen bopp maanaam ñëwee fii ngir toilette wala nga ñëw fii ngir war a jariñu yor sab téléphone ba tax li nga war a am ci tiyaaba téléphone bi xaj la ko loolu tamit ñu ngi ciy labiré bokk yi kon Sëñ Ablaye bala ñoo jeexal ñu fàttali programme gàmm xam naa li la dese ci minute bëriwul programme bi maanaam insha allahu rabbi suñ jullee gee ba noppi rek muy 21h danañu tàmbali njàng bi muy benn kiy njëkk a tàmbali ubbi njàngum xasida bi njàngum alxuraan moo koy ubbi muy ginnaaw gee muy fukk kaamil ak ñaari kuréel bii seddale dañ taxaw waaye sëñ Seex Gay Mayib mooy tàmbali 21h njàngum xasida moo xam ne daf koy tàmbali su noppee kuréelu Moukhaddamatoul Khidma tout tànk yi jël ba 22h30 ñu jox sëñ Bolle Mbay mu jàng ba 23h pile nag waxtaan wi ci lay tàmbali benn waxtu lañ ko jagleel ren ni ma ko junjee léegi tomb bi ñuy waxtaane mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la daa jëflanteeg ak ñi nga xam ne dañuy wuute woon ak moom maanaam ñi nga xam ne daal ànduñu woon ak moom daa jëflanteeg ñoom ki koy def mooy suñ Murtada si la abo Marème si abo Talha moo koy taqdibal muy waxtaan wu am solo bu ñu demee nag ba minuit zéro nag ci la ñu tàmbali nag njàngum barsan bi ak lii ma doon nettali léegi bu defee gàmm gi dëgg nag tàmbali ci biir boobu nag barsan bi ki koy jiite xam ngeen ne mooy sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo jiite daayira Rawdu Rayaahiin ak sëriñ Afiya Buso imam mi nga xam ne mooy président daayira Moukhaddamatoul Khidma waaye ak sëriñ Abibullahi Jatara ñoom ñett ñooy jiite barsan bi su ko defee ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo koy seq ak ñoom di kuréel daayira Moukhaddamatoul Khidma muy jës bu ak mooy bu ak muxaddimaat ànd ak ñoom gàmm bi noonu lay def ne incha allah ba bët set
sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xam nga ne at yi yëpp wax dëgg yàlla moo daa ñëw ci waxtu woowu nag fajar jotee daal di ñaanal mbooloo mi loolu tamit su amul ngant ñu ngi koy séentu dana ko defee nam ko daa defee incha allah kon yàlla ñu yàlla def ñu àgg ci ak jàmm te dundal ko nañ ko daa defee te suñu borom nangul ñu te ñu dara ci jëf ji dara bañ cee yàqu bi barakatu xaadim rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno jërëjëf sëriñ Mame Balla Mbacké Mokhtar yaakaar naa mbokk yi doon seetaan tey jotaay bi gën nañoo jëriñu nag ci gàmmu nag lu ëpp solo liñ ci daan jëriñoo laytaay bi ñu sëñ Mame Balla defal ci lan mooy gàmmu ak solo si mu am ak ni ko sëriñ bi fonke woon nga ñëwal ci ni ko sëriñ bi daan dundale ci lu leer nañ loo xam ne ak lañ ca mën a jële ci ay njariñ ak programme bi nga xamante ni moom la daayiratu Rawdu Rayaahin ak Muxaddamatul Xidma tëral fas yéene koo gàmmoo fii ci jumaay Tuuba yaakaar naa ne bu ci cat dugut gàmm gu mucc ayib lay doon goo xam ne mën nañ cee jëlee ay bind yu am solo waaye mën nañ cee jëlee ay njariñ yoo xam ne du dàkk du jeex ba faw kon nag ñi ngi soññ mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñëw yëpp ñu sàmmonte ak ndigal yi nga xamante ni moom la daari Muxaddamatul Xidma teg ngir ñu war koo gàmmoo ci jumaa ji waaye itam ñu bëgg itam fépp fu ab murit nekk ci àddina bi mu roy defin waaw ngir ne mooy defin wi gën ndax li sëriñ bi tànn mooy li gën kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax waa sëñ Mame Balla li ma ci doon bëgg a doon mooy lu ci waay defal na ko def pas-pas ndax innamal a'maalu binniyaati insha allah wa innamaa likulli imri'in maa nawaa maanaam kuy jógee sa kër ku ne jàpp ne da nga jàmm si yàlla sëriñ bi daana def loo ko defal mën loo ci fas waaw kon pas-pas rek ci la ñuy muy lu am solo ñu yeesal pas-pas yi bu baax a baax dal bu ñuy ñëw nañu yeesal pas-pas yi macha allah loolu am na solo kon dégg ngeen ko ni mu ko waxee nañu yeesal pas-pas yi te lu ñuy def rek ñu am ci yéene ju sell incha allah kon mbokk yi ñu doon waaw mënoon sant ay bokk yoo xam ne tamit suñu Ablaye waaw ci kàddu yu gàtt waaw kàddu yu gàtt tàggoo naa ba noppi sax waaye bokk yoo xam ne tamit bëri nañ dañuy jàpp ngir lu dundal baas bi xam ci bis bi tamit dafa am mbokk moo xam ne sunu mbokk sëñ Basiru Xaadim Awa Ba ak benn xaritam boo xam ne sëriñ Moustapha Sow jaadu na it bu ñu toogee ci jotaay yu mel nii ñu tudd leen seeral leen seen jëf xam nga dañoo nekk ci waxtu nawet te xam nga ne gàmm gi xajul ci biir jumaa ji penc bi rek la xaj gis nga baas bii nga xam ne ñu ngi ko fi def wax dëgg yàlla bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi wut ay moyens ak Rawdu Rayaahin yuñ defe baas boo xam ne danañ ci mën a gàmm te bu tawee wala mu ngelaw dara du ci sikk xam nga ne ñii fii gàmm si yëpp sax kenn mënu leen a wutal lu leen aar ci loolu waaye nag fi nga xam ne mooy xol bi moom gàmm gi di wëy daaw def nañ ko ren jii tamit incha allah indi baas bu su ma fàttali ko daaw baas bi noonu la ko Serigne Bassirou Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar ci taxawaayam ak jàppam ci daayira Muxaddamatul Xidma yëbalewu ko ci lii rek lépp lu mu xam ne soxla si jumaa jee rek def na ko yitteem loolu itam ñu ngi ko ci sant bu baax a baax waaye gis nga daaw bi mu yégée ne Muxaddamatul Xidma mi ngi dox jéego yi la daal di contacter mbokkam moomu ngir mu taxaw ci waaye gis nga taw bu bari bi mu taw daaw te taxul gàmm gi arrêté lépp doon na continuer kon nag loolu itam ku ko def jar na jaajëf day dugg ci fa kullu man anfaqa fi waaw moo tax ñooñu tamit ñu ngi leen di sant ci taxawaay bu mel noonu ak bokk yi yëpp muy kilifa yi diine yi rawatina sañu am satu mu sëriñ Souhaïbou ak bokk yi nga xam ne daal bu gàmm gi ñëwee danañ ci dugal génn seen alal dugal seen alal def te loolu nag ki ci jiitu nag mooy ki jiite liggéey bi ki nga xam ne moom mooy jëwri ni ki ñuy liggéeyal muy Cheikh Mouhamadou Mountakha xam nga ne loxoom ak jëfam ci melokaan yëpp mooy jiitu ci gàmm gi kon moom yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko bi barakati Xaadimu Rasuul ci Ablaye daal loolu laa ci bëggoon amiin kon ñooñu itam ñu jara sant la ñu jara itam jaajëfal lañ Serigne Bara Gueye itam duñ ko fàtte moom itam kuy taxaw ci gàmm gi la Bara Gueye moom itam ku ci jàmbaare la waaw Alaaji Souley Diagne itam moom itam ku ci jàmbaare la ak ñeneen mbokk ñi fi indi ay ñam ñëpp mënuñ leen a lim waaye bu ñu tuddee ñi rek dinañ yóbbaale ñi ci des kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax
baax di leen gërëm di ñaan jëf jooju ñuy jëf ci gàmmu gi te Serigne Touba rek tax yàlla na leen ko Serigne Touba nangul fay leen ci lu kawe seen jort kon mbokk yi ñu doon seetaan loolu mooy jotaay bi nga xamante ni andiloon nañ leen ko ngir waajale ko bis bi ñu dëgmal muy bis bi ñuy fàttaliku ganek àddina ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jotaay bi ñu ko doon amale fii ci jumaay Touba àndoon ci ak daairatu Rawdu Rayaahiin ñu yebaloon fii suñu mbokk Serigne Mame Balla Mbacké Mokhtar di borom xam-xam bu mag dégg ngeen li mu leeral ci am solo gàmmu waaye itam séq ko itam ak daayira Muxaddamatul Xidma ñu yebaloon fi Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bu daayira Muxaddamatul Xidma dégg ngeen li mu leeral ci Serigne bi ni mu daan gàmmoo ak li nga xamante ni moom lañ ci mën a jànge ci ay bind ak programme bi nga xam ne moom lañ tëral ngir fas yéene ko defee fii ci jumaay Touba ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te wér kon ñi ngi leen di tàggu foofu di yëkkati jotaay bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala àggalañ ci bis bi ak jàmm te lépp luñ ci def ci gàmmu gi ànd ak yéen a ju sell suñu borom fay ñu ko ci barkeb borom guddi gi ak barkeb ki koy liggéeyal kon jóge nañ ci màggal gi jëm ci gàmmu gi minal xaddimi ilal maxdoomi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.